C'est xool est-ce que également Fatou, journaliste gambienne, est-ce que dina mëna dugg également ci waxtaan wi? Sinon, ñu daal di ndar képpé waxtaan bi fii. Fatou, ma ngi lay ziar. Fatou, ma ngi lay ziar bu baax a baax. Ñu ngi ci live bi. Sama gars yi, kii moom mooy Fatou Camara. Fatou Camara mom moy journaliste bi nga xamantene ni mom moy la plus grande journaliste en Gambie machallah ki nga xamne dafa taxaw affronter Yaya Jammé xex ak mom ba am ndam ci kaw Yaya Jammé ki moy Fatou Camara c'est une journaliste une très grande journaliste que j'adore kon nak Fatou Camara nima ko waxe sank gis nañ ne Yaya Jammé dafa nek du roubé Sénégal jappalé Ousmane Sonko ngir ñu taal Sénégal Donc yow mi jamalo nga ak mom xamanté nga ak mom lan nga ñu mëna wax ci ki di Yaya Jammé Amati ma ngi lay nuyu dila wax jere jeuf ci invitation bi di wax né ñu ngi follow bu baaxa baaxa baax li nekk di xew Sénégal té ñu ni tamit ni neexuñu parce que bo déggé Sénégal moy Gambi bo déggé Gambi moy Sénégal ben ñaar ben dik la daal waye li nekk di xew mom di nga gis né Yaya Jammé bako makki génné mom ci lim jappa makké ko génné ci dikka bi waaw mom loolu la jappa né makké ko xex génné ko dikka bi loolu la ñiko support mom la ñuy wax té fekk Gambé ni ñoo vote jël sen carte ñu génné ko ci dikka bi makki génné wu ko fa waaye mom nim génné non la bëgg makki génné société li yépp loolu la ko yéné lim ko yéné moy mom liko dal loolu dal makki té mënul bokk parce que du ben deug la makki mandéti nit ñi loolu la fa toggé nit ñi ñoko votal time am jéxul deug la bu time am jéxé kay nga ne nga xéx ko waaye Yaya Jammé or na mané bo gisé nitami sa yo bindé fi Sénégal dina ñëw saga lan day saga ci ñom liñ ci doon su fekké né mom bokku ci waaye or na mané lu muy mëna def mom mu ngi roubé mom loolu mom kenn mënu ma ci génné parce que xam nañ ji koom deug la deug la or na mané mu ngi roubé Parce que mom dafa yag sax sonal Sénégal parce que xam nañ ne da doon jappalé wa MFDC mi ngi nekkon ci mbirum trafic bu nek bois ak ñom sen mom kay mom yag na ci lolu yépp Casamance lu xop ci ci won genn lolu nit ñi xam nañ ko bim genné tamit rebelle yi am na ñoo xam ne ay wax genno nabe media yi jël ko yi nga xam ne lolu la doon def ko jël di jël rebelle yi di leen duggal biir Gambie ñuy jël ay nit di leen cioccio di leen neneen di am lolu yépp nit ñi xam nañ ne boko na ci so gisee fan yi nim noppé ni tan yi la mu nga woti Gambie mu nga wote def ay whatsapp mu ne mom dafay ñibisi tan yi mu jéki jéki noppi bo gisee mu noppi ñi xam nañ ne mu ngi ci suuf waye ki nga teg ngay génné waye yow ki nga tegul noo ko fa mën a génné dëgg la moom wote votalu makki mu teg ko fa te Ousmane Sonko nag waaw xam naa ne ku ko laal nag ñu saaga la ndey suba ba guddi man nag maa leen faalewul parce que kuy toog di saaga nit ñi sa dundin moo la neexul dëgg la li ñoo wax mooy Ousmane Sonko dina dunda ba dee Sénégal googu du fa toog président parce que nit yi fitna dëgg la nit ñi kenn bugatul kuy yee fitna nit ñi jàmm lañ bugga dëgg la Ousmane Sonko Sénégal la bu makki toogee ba makki pare na da présenté wu dëgg la mu génn mu ñëw ne votal leen ma suba dëgg la dëgg la mais man li ma jaaxal pour ñëwaat ci Yaya Jammé man ba tey taxawal ba mu gënal la ay nit di dee dëgg la waaw dëgg la mais pour ñëwaat ci Yaya Jammé lu tax ba léegi mënuñu ko tëj ci kaso bi en fait man loolu laa mënu comprendre xam nga dafa daw xam nga ku daw dafa daw dem toog i Équatorial Guinée waaw te Équatorial Guinée ñooñu bokkuñ ci ICC bi International Criminal Court bi seen mandat bi aagut fa dëgg la so moota mu daw dem nobuji foofu nga pour génne ko fa dina metti dëgg la waaye ñëpp ñu ngi wax ne Obiang bés bu mu nekkatul waaw doomi Obiang yi responsabilité bi Obiang jël ñooñu duñ ko jël parce que ñooñu ay xale lañ dëgg la ñooñu dinañ ko génne saadi ko ci mbitti su ko defee lim def lu bon yëpp dinañoo wéetoog loolu loolu du ñàkk mukk dëgg la dinañu ay yoo xam nga li xew Sénégal yow gis nga après bi mu defee lu muy def xam nga loolu yàggoon na dëgg la dëgg la waaye after du jàppoon nañ ko ba yokk ko teg ko ben place ba yàlla def tey génn na àddina you know Yaya Jammé tam affaire bi mu ngi koy xaar affaire bi demul fenn de daf koy xaar de lu mu yàgg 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 xanaa su génne àddina te ñaanaluñ ko loolu waaye saa yu affaire yi jotee foofu mu ñu uyu si loolu du ñàkk mukk dëgg la en tout cas maa ngi lay gërëm di la sant gis naa ni ngay supporter Sénégal ci Facebook bi ñu ngi nuyu suñu mbokk gambien yépp vraiment kontaan bu baax ci yéen macha allah ñëpp ñu ngi leen di nuyu fii ñu ngi wax ne ñun digga bi lañ àndal te digga bi mooy li xew nii amul dara pour def ak président Macky Sall li am mooy benn waaye jóg ne moom foog mu nekk président bàyyi foos mu jaral ko taal dëkk bi di jël ay xale yu ndaw di dobu seen ginnaaw di ñëw génn si suñ waxee ñu ne Macky lañ faral fii amul ay affaire yi fan kii lañ faral keneen lañ faral loolu amu fi dëgg la dëkk bi la ñuy àndal man li may wax daal su dee yóbbooguñ ko kaso nañ ko yóbbu ko kaso jàmm bi dina ñëw parce que nit ñi nañ jóg liggéey kenn mënul xeex su ba ba guddi nit ñi nañ am
ñu am ay lek ni nga wara jox seen dobo ñu dundu li ci nek daal mom lu wadi ka kenn duko tiaxane lu wa bi def nañ doxale nonu mom nek ne mënul def lu pa lu wessu lim def bu ko kenn bala nañ doxal lu wa dika bo ci deggé da ngay doxal lu wa bi ni wax ay wax ni Sénégal dañ ko doxal lool da bëggo na wax merci beaucoup jërëjëf sister di dégënté tout à l'heure merci beaucoup merci. Voilà, donc mu nek une très grande journaliste ba paré nek na xexkat bu maga. Donc ñepp gis ngeen ko bu non jamalo akidi Yaya Jammé teut lu nako mu dem ndaysan bitim rew dem Amérique japp xex bi di xex ak Yaya Jammé ba ni peuple gambien gagné momit mu am ci ndam bu reuy. Kon nak Fatou Camara ma ngi lay gërëm di la sante. Kon nak gaay yi li la won waxtan bi li la won ñu